Maintenant, la grande heure est venue. Li nga xam ni moom la ñu doon xaar muy l'avant-dernier jàkkaarloo entre Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye 2 egsi nañu ci la date fatidique c'est le 31 juillet nga war a jàkkaarloo ak Balla Gaye 2 am na loo ma waxoon ci wàllu entraînement am na foo toll ci wàllu waajtaay askan baa ngi yaa ngi Balla Gaye ngi waxal ak moom. alhamdulillahi rabbi alamin ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu waajur ak suñu sëriñ Maulana Cheikh Al Ibrahim di am contentement trop taseeg yéen parce que comme ni ma ko waxee rek bés bi tey bés bu rëy la bésu askan bi la bésu àdduna la bésu Sénégal la sport tey moo mën lii dajale ñaari grand champion muy Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye numéro 2 maa ngi profité ci occasion bi di koy nuyu di nuyu ñi fi teew ñëpp nit ñi ñu ngi bàyyi seen yitte depuis 2 heures toog fii di gërëm aussi autorités yi di gërëm aussi tamit di jaal ki nga xam ne moom mooy parrain bi di Alaaji Mansour xam naa ne tey ndogal ma moo am rek mais su sañoon teew fii parce que suñ papa la di gërëm sponsor yi nga xam ne tey teew na fi ñu gën fi fësal Orange di gërëm promoteur bi di sant nag particulièrement ñi nga xam ne aussi tamit ñi ngi toog seen kër di ñuy seetaan di gërëm suma supporters yi di gërëm waa Pikine jërë ngeen jëf ak waa Guédiawaye merci beaucoup Malick. waaw léegi mbir mi mooy le 31 juillet sa diggante ak Balla Gaye say supporters bëgg nañu xam ci ban état de forme nga toll say supporters bëgg nañu xam ci ban état d'esprit nga toll say supporters bëgg nañu am ban niveau de concentration ak ban niveau de détermination le Mohamed Ndao Tyson am par rapport au 31 juillet. waaw je pense que Malick su ma digganteeg Balla defe naa ne wax ji jeex na ba pare liñ ci waroon wax yëpp wax nañ ko ba pare ñaan yàlla suñ borom 31 soreetul. ñu jàkkaarloo maag moom bëre askan bi kontaan ma daan ko jël bu rëy dem feete ko Pikine ak Kaolack ci kàttanu yàlla suñ borom. Balla Gaye dégg nga Mohamed Ndao Tyson li mu wax le 31 juillet nee na jël bu rëy la bëgg a daan feete ko Pikine feete ko Kaolack léegi nag mi ngi nii yaa ngi nii am na loo ma waxoon delluwaat ci kanamu askan bi. Malick auzu billahi mina seytaani rajim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suma sëriñ Bassirou Bara di ñaan yàlla saxal ko fi di nuyu suma mbokku Casamance yi waa Sendou waa Malfara waa Bignona waa Sédhiou aussi rawatina Guédiawaye parce que affaire bi Guédiawaye la quoi. li ma ci wax mooy di remercier amateur ñu fi toog ñëpp. di wax ñii ñëpp di leen sant di gërëm Orange di gërëm suñu papa Gaston lamb ji nag man li ma ci wax bëriwul Tyson da nga fee toog ne lamb booy yi dafa guñu star yoo xamante ne ñu leen di teg foo xamante tey Balla Gaye 2 xale bu ndaw mooy ñëw di bëri ak yow wax jooju fàttewu ma ko mukk wax jooju moo tax ma fas jom bëri ak Eumeu Sène mu daan ma ñëwaat di bëri ba ak fi ma toll dooma tey. non je pense que comme ni ma koy waxee rek mbër man j'ai beaucoup de respect pour toi. moi aussi je le respecte beaucoup. non xam nga yow parce que soo waxee ne duuma la téye yow kenn ñaanul yàlla téye la ci lamb bi parce que champion nga lamb ji daf la soxla. dama gëm sama bopp moo tax may la dooma téye déglu rek comme je le dis rek. dama gëm sama bopp moo tax may la dooma téye xam nga soo bëggee waxtaan bi neex dañuy déglu wante sinon je te laisse terminer. maay wax pare gu ma yow yaa ma war a déglu loolu moo ma fas jom tey may bërëg ak yow te yow gisuma lu tax nga ne yow di nga ma daan jëlu bu rëy en tant que sportif tous nga fi ñàkkoo mais lu tax ñàkkoo soo bëree may ñàkk yow ngay di nga ma daan jëlu bu rëy judd ci bëre yaroo ci bëre màggee ci bëre xam lamb nga ne di nga ma daan da nga ràmb ba wér amul kenn kuy ràmb ba wér ràmb da ngay continuer di feebar rek business aussi tamit da nga ciy dugg di amay problème rek léeg-léeg mu baax léeg-léeg du baax
kon bii jàppal na du baax. I don't give a damn, you know what I'm saying. waaw ayca léegi nag Mohamed Ndao Tyson di nga ko déglu xanaa léegi mu wax ayca Tyson dégg nga li booy bi wax yëpp Tyson dégg nga Balla li mu wax yëpp ayca loo ci yokk. waaw je pense que wax ji Frankulaay na kon on se donne rendez-vous le 30 juillet incha allah jërë ngeen jëf take care jërëjëf. non pas le 30 juillet. le 22 d'abord. waaw le 22 RTS la. kooku ñun ak journaliste yi la xam naa journaliste yi pare nañ li ñu war a pare. maak moom incha allah comme ni mu ko waxee rek xam naa le 31 la incha allah li ma waxoon je le réitère si kàttanu yàlla suñ borom ñaan yàlla jàmm bi loolu la am sañ naa ñaan yàlla suñ borom bëreeg moom daan ko jël bu rëy feetee ji ko Pikine ak Kaolack wasalaam jërëjëf. waaw ñuy gërëm bu baax Orange. merci beaucoup Tyson waaw Balla Gaye. gërëm El Hadji Mansour Mbaye mi pare. lii bokkul de respect y a pas de respect lii nga def nii bokkul ci respect da nga war a ñëw taxaw fii ñu wax lu ñuy wax nga bëgg a dem nga ne yow mbër bu mag nga doo respect. te bu soobee yàlla bés ba naa daan jël bu rëy. jaajëf Balla Gaye jaajëf Tyson nuy remercier bu baax Orange.